nga dëgg waaye bu na procureur naa la woo nga joxe tur yow ku la réew mi yëngu na su ma doon procureur nag dinaa la woo pour nga jox ma quelques tours duma la woo pour créer la de dama lay woo ci pet pour complice ak yow nga jox ma quelques tours parce que yow Marème ku la dóor nga wax ay tour waaye nag wax nga dëgg parce que man dafa am lu ma jaaxal ci mbir yi man dama gis fii Europe oto yi mujj génn maanaam ñi koy tuddee dernière génération yi soo xoolee xale yi amul 18 ans maanaam xale yi 2000 yi ñu ngi koy dawal Sénégal man su ma bëggee tukki man damay jënd billet lu mat 4 mois pour billet yu yomb yi te man yomb yi rek lay jënd xale yi dañuy tëdd di nelaw ba guddi ñu xalaat voyage xale yaa ngi dem Chine Dubaï xale yaa ngi wër monde bi te xale yi amuñ 18 ans xale yi liggéeyuñ kon ndeke gouvernement bi fi nekkoon kon xale yi nekk ci milieu bi maanaam mannequin yu ndaw yeeg ñiy théâtre ak paccal ween ak bësituñ ak kon ñooñu lañ doon jox xaalis bi ok Marème nag yow wax nga dëgg waaye bu na procureur naa la woo nga joxe tur yow ku la